asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat ci seen programme bi nga xamante ni mooy fagaru mu ëmbaale li nga xam ne mooy plante de la semaine ak fruit wala légume de la semaine. vidéo tey bi nag day ñëw ci fruit semaine bi fruit semaine bi nag dañuy tànnoon li nga xam ne mooy banana comme ni ngeen ko xamee plante semaine bi ñu ngi waxtaanee mooy vidéo bi passé ñu ngi waxtaanee garabu banana maanaam li mu mën ci wàllum faj. bii nag dañuy waxtaane maanaam fruit banana ci boppam yan njariñ la am ci doomu aadama bi nga xam ne daf koy consommer professeur ñu ngi lay ziar. Pape yàlla nangu ziar ñu ngi lay delloo ziar yow it di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp ci sama xalaat TV. di leen jaajëfal rek ci seetaan bi parce que tamit xam naa ne dañuy waxtaane rek ci bëgg Sénégal defaru ñuy waxtaane rek ci suñu kéem lay xam kàttan ci liñ xam rek. bu ko defee xam naa ne liñ xam tamit mënuñoo wax lépp. waaye lañu ci yàlla mën a jotale rek ñu jotale leen ko. waaw incha allah te luñ ci joxe rek ñaan yàlla mu barkeel. amiin amiin yaa rabbi. banaana nag comme ni ñu ko waxee woon sànq ci plante bi. boo ñëwaatee ci fruit bi moom la nit ñi gën a xam. ndax fruit bi nekk na fruit bu neex nag macha allah. waaw daa sax suukar. waxoon nañu ne moom dafa riche ci ay vitamines yu mu am. B1 B2 B6. calcium potassium yooyu yëpp magnésium mais nag mu amaale ñetti sucre yu ci am muy sucrose ak fructose ak glucose. sucre yooyu nag dina tax ba nga xamante ni ñi am diabète dañ leen koy xaw a moytuloo banaana bu bari. moo tax en général day baax tey boo amee sa malade bu nekk hôpital te diabète daaneel ko soo koy yóbbul xam nga Sénégal moom dañuy yóbbul fruit su ma nee bàyyi banaana bi moo gën. war nga def ko pomme wala leneen. parce que sucre boobu ñu la wax sànq moo ci tax. bu ko defee nag muy plante muy fruit boo xamante ni dafa bëri njëriñ. boo xoolee Pape sur le côté nutritionnel. parce que vitamines yooyu ñu la wax. waaw tey boo amoon sa benn meew. nga jël benn banaana wala ñaar daggate ko ci biir. jaxase ko di ko jox sa xale baax na si moom. banana ak meew. banana ak meew. wala boobu boo amul meew nga jël jus de buy bu ñu fi waxtaanee woon. waaw nga am jus de buy nga wut sa banana. fejarate ko wala nga def ko genre purée. waaw loolu laa doon wax day mel ni purée kon. ok gis nga te day neex te c'est nutritionnel. donc te loolu bu la neexee. sax baax na si mag bi xam baax na ci mag sax dana koy def neex. mais góor ko waxoon. chaque jour muy jëndal xale bi benn bonbon di koy di jël mu am un jour mu fàtte ko xale bi di jooy. beneen jour mu mujj daan ñam ci naa xale bi kay war mu doon jooy. wala dëgg non c'est vrai dafa neex nag te tey mënoon nañ ko def sax boisson di ko jaay tey bu la neexoon nga wut say meew nii au lieu nga defar say meew noonu rek da nga meew butéel bu ci ne nga def ci benn banana wala daggatu banana. donc loolu mën nga ko commercialiser di ko jaay déjà. bien sûr bien sûr. donc mu nekk comme li nga xamante ni waxoon nañ ko ci xob yi. muy fruit bi tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañuy amee dépression. dépression di ko jël di ko lekk baax na. fruit la boo xamante ni tamit waxoon nañ ni dafa am cancer ak yu demee noonu dafa am fer ak yu demee noonu. mais baax na ci anti cancer. surtout cancer de sein. ak colorectal donc cancer la yoo xamante ni. ci wàllu cancer daal mën na ko prévenir. di ko jël lu bari. kon di ko lekk lu bari dina tax dina la éviter nga am cancer. waaw mën na la éviter nga am cancer waaw banana quoi. mën na la éviter tamit wala ki amee ulcère. mooy estomac. yooyu tamit di ko jël baax na ci. parce que dafa xaw a kii dafa xaw a. pat la daa xaw a patee waaw. liñ ci fi ñu ciy éliminer waat kenn rek mooy ki nga xamante ni tamit dafa amee hémorroïde. moom dañ koy moytu la moom. maanaam ki amee hémorroïde daal. dañ koy moytu. ki amee diabète aussi mën na koy moytu. waaw ñooñu moom mën nañu moytu banaana. ñooñu jarul ñuy xaabaabal ci banaana. ñuy xaabaabal ci banaana. mais bu ñu ko lekkee du leen wàññi dara xanaa ñu bañ a lekk lu bari wala. waaw mën nañu non bu ñu ci lekk lu bari. d'accord waaw. mais ñi am si hémorroïde moom mën nañu ko bàyyi carrément sax presque. comme hémorroïde moom banaana mën na koo bañ a di lekk. bañ a waaw parce que pat bi muy gën a tax moom. mais bu dee bee sucre bi du la garaawal noonu mais mën nga ci lekk lu yem rek. ci pour constipation ak yu demee noonu. ok pat da xaw a kii quoi. donc bu ko defee noonu lay demee. bu ko defee nag fruit bi tamit di ko lekk lu bari baax na parce que moom li mu mën a faj daal baax na ay problème mu biir rek yooyu demee yëpp. am na lu ko ci dégg est-ce que loolu c'est avéré. lan ci kuy lekk ku bëri looy lekk banaana doo naax. waaw. waaw dama ko dégg naa ay yoon. parce que dafa baax ci système nerveux. d'accord dafa baax ci système nerveux. parce que dalay sara xam nga tamit foofu sax fàttali nga Pape. parce que dafa baax ci concentration tamit. ko concentré wu xam nga kay. ñi def yoga.
waaw ku cause bu concentré wu rek te xam nga tax ma la sa affaire rek parce que comme que baax na ci dépression. gis nga. waaw baax na ci xel dépression affaire xel la. waaw te baax na tamit ci xel muy neex. ci xel bu neex. loolu ma koy yàgg dégg daal ñoo ko bari la lekk banaan. waaw doo naax. waaw même sa xel day neex sax. voilà man parfois sax yenn saa yi su may gëstu bay ci dama ñiy defar kiis mën nañ koy. utiliser maanaam ñu bëgg seen doom di am xel. waaw mën nañ koy. mais ñu si bëri daa mel ni lem la ñuy gën préféré tamit. waaw lem tam dañ koo wax lu mel noonu. waaw lem tamit baax na lem moom. c'est vrai soigne tout le presque. léegi bu ko defee yooyu baax na ci concentration baax na tamit ci wàllu xel bi ñu la waxoon. dépression ak problème bu biir yi mooy ulcère gastrique yi demee noonu tamit baax na ci. fruit banana mooy fruit banana bi. donc mais diabète moom du ko joxe de mbaa. non du ko joxe. waaw du ko joxe ki ko am ba pare mën na ko du ko joxe. Mhm. léegi tamit bu ñu ñëwee ci xollit bi pap xollitu banana xollitu banana bi ñuy sànni. bi ñuy sànni waaw kay nga xam ne boo ko lekkee nii ba pare. boobu tamit xam nga dafa riche en potassium. boobu tey damay wax ni sama bii lii ma wax nag sama benn nijaay moo ma ko joxoon secret bi te bi ñu ko defee aussi c'est avéré. te da wax naa ko ñu bari tamit. gis nga kii miir. miir te xamul miir mi miirul lu mu doon exemple. am tool day miir rek. malaise waaw. waaw dem na hôpital dem fa sonn daal jaxase ba daal mais miir bi daal sonal na ko. day wut kilo banana. su wutee kilo banana. su ko mënee lekk. baax na su ko mënta lekk mu joxe ñu lekkal ko ko mais moom xott yi la soxla. day am kilo banana récupéré xott yi. waaw ah d'accord. maanaam bu ko neexee bu ko mënee lekk baax na su ko mënta lekk daal. na la jox yow nga lekk loolu moom yomb naa rek lekk ku ñu kilo banaan seen doy ko ci kër moom. waaw yaa balaa 5 minutes nga may xolli. waaw xollit yi nag ngay soxla waay nga xam ne jox la xollit yi. léegi xollit yooyu nag ngay baxal. léegi ndox moom nga di ko naan. xollitu banaana yi xollitu banaana yooyu lu toll kilo boobu. moom ngay baxal di ko naan. kooku boo koy def miir ak miir lu mu mënti doon. di nga tàggoo moom. d'accord baxal bi tam togg la wala infusion. baxal foofu. waaw baxal togg waaw baxal togg. waaw. waaw mën na bañ a ñor yenn ñor yi nag quoi. waaw d'accord donc kii ku amee miir daal di ko def. kuy miir waaw. kon solution baa nga ñi nga xam ne dañuy miir mooy ñi am malaise souvent. waaw di miir. donc daal moom lu wér la lu avéré la. beneen bi ci xott yi tamit gis naa ni boo ko lakkee. ko lakkee ba mu def dóom. ñi nga xam ne dañu bëgg ay karaw yu kii. maye karaw waaw ñu ko jaxaseeg seen karité yi demee noonu wala ñu def ko seen diwu bopp. doomu xollitu banaan. waaw nga jaxase ko ci diw bopp bi ngay utiliser. di ko def si sa karaw bi. waaw da lay may. day sëqal karaw bu la neexee tamit diw boobu kii xott boobu tamit bu la neexee soit nga koy suul sa tool. maanaam day xam naa du yomb mais daal li ma bëgg mooy engrais la. waaw soit xott bi noonu engrais la. engrais bio la engrais bio la. soit nga def ko de compost. soit nga lakk ko jël tóom boobu yaa xam daal noo ko defee mais daal. moom kii la. waaw compost boobu sax la mooy engrais maanaam bio sax engrais naturel. naturel parce que ñi bio la ñuy daj fekk moo bu ñu génnee yow la bio. mais naturel gi. waaw kay engrais naturel waaw. donc bu ko dee gis nga pap am na ci ñu dem tamit ba ni même banana boo ko lekk doo tële ci wàllu sëy donc xam nga yooyu yëpp c'est pas avéré mais tamit xëy na. loolu de war naa mën na nekk. mais gars yi ñaare banana moom bu ñu ko yoree rek am na. waaw kay fu ñu koy bëgg a symboliser. xam nga am na ci ñoo xam ne am na ñoo xam ni. waaw mais nekkuloo confirmé quoi. dañ koy wax confirmé moom. waaw d'accord parce que dafa am thèse bu gars yi développé que ni bépp fruit boo jël rek. wala légume. ni mu mel. organe bu mel noonu la dina koy faj. day man njariñ organe bu mu niróol. waaw bu mu niróol. ok comprendre moo tax ñu bëri na ci mel noonu lañuy basé wu. et tey boo jëlee banana comme li nga wax day niróo ku sacré góor. donc gis nga. loolu moom xam nga du lu scientifique quoi. waaw. pourtant nag am na ñu ciy développé ay kii ay tubaab yi commencé développé xam nga. waaw gëstu ko rek bés bu demee boo ci gisee ni say affaire après yi ngay baaxee ñu ko. effectivement waaw. topp ko rek nga topp ko. effectivement sa liggéey sa kii la. waaw sa domaine la nga topp ko. parce que tamit même boo demee ci rabu àll yi. am na ñoo xamante ne dañ naan la rabu àll nangam sàkkara bi exemple boo ko lekk doo am feebar bu sëy. waaw loolu dina am yu mel ni ñoom nangam yi demee noonu. voilà donc fi mu mel noonu tamit xam naa foofu la ko. waaw am na jamono sax je crois am na feebar bu ñu daan bañ a am partenaire. xale yi dañ leen daan jox ñu naan saw xar. waaw. man loolu sama papa damay dégg koy wax. saw xar danañ waaw nee na bi ñu nekkee xale dañ leen ko daan forcé nee na doo ci bëgg doo da ngay bañ kee mais dañ lay téye forcé la ko. forcé ba pare. après dafa am feebar bu daan dal xale yi ci nawet. su ko defee doo ko am dañ la koy naan ba ne la nga daw xaw ma ba fan. waaw aller retour ñëwaat taxaw da ngay ñàkk doy xam. pourtant Pape li nga wax nii yaa ngi ma fàttali que ñun ñi daan nañ ñu ko def. gis nga ñun sax daawuñu dawloo mais dañ la koy jox nga naan ba pare ñu wut ay yari Dakar. caw la dóor la ba ngay ndax nga daw boobu force quoi. mais loolu après soit nga wàcc ko luy demee noonu c'est-à-dire. am na
nekkoon ci yow yëpp dafa génne te pourtant day faj lu bari. waaw dafa mën a faj lu bari. am na feebar yoo xam ne bu ko amee fu mu ne nii sow gaynde lañ koy wax. kii astafurlah sow maanaam sow. waaw yoo xam ne sow ak saw. waaw mais tubaab yi sow gaynde lañ koy wax mu wut ko. waaw kii ko. effectivement parce que tubaab yi ñu ngi commencé développer loolu sax mooy urinothérapie. c'est-à-dire di faju ci saw. am yoo xam seen propre saw sax la ñuy faju. waaw boobu moom médecine bu xaw a. pourtant nag nuru na lu efficace. daal bu xar yi daal moom mu dégg naa ko. te mag ñi lañ koy utiliser fii Sénégal. xam naa léegi nag daa mel ni kenn defatu ko. waaw nuru na lu efficace. jamono day dox tamit parce que Pape. nuru na lu efficace. parce que gis naa tubaab bi di ko def. mais tamit am na man ñaari maire yoo xam ne wax nañ ma ko. seen doom yoo amee woon asma ñun mën nga fexe ba ñu ne ni ñu ko génnee benn maire bi doom ji sëy na quoi. mu amoon na asma boo xam ne dafa ko sonal. mais nu mu ko fajee mooy dañ ko da ngay fexe ba mu saw. te du ko xam. nga dëkk ci quoi fexe ba beneen yoon mu naan ko. waaw parce que nit ki boo ko xamee du jël saw mu naan loolu mais nee na bu ko defee la asma bi arrêté. loolu moom gàtt te loolu ñaari wax nañ ma ko. même kii bi ma la wax. ñaari wax li ñu wax ni nag xaw ma dama ko ci bàyyi wala dama koy dindi. xam la rek mais xam nga nit ñi xam nga maanaam yi ngay wax ni yow xam-xam ngay waxee. waaw mais xam nga léegi-léegi am na nit ñooy waxal seen niveau bu eggul ci ñu déggee la xam-xam mooy wax. mais waxoo nit ñi lañ def rek da ko def nii wala nii interprétation yi mën naa compliqué. effectivement parce que léegi-léegi tam nekkul ñëppay tolloo yow niveau bi nga am ci fa waxee. ñi lay dégg ñëpp amuñu niveau bu yow. waaw loolu day poser problème quoi voilà. mais ci saw gaynde moom justement asma laa dégg léegi. waaw saw gaynde moom day fekk asma moom. voilà surtout crise d'asthme. mais tamit dafa wex il faut que nit ki xam nu mu koy naanee. parce que ça si nga mën a dagg xolam. loolu moom c'est avéré aussi. ah c'est avéré c'est avéré comme saw xar bi dañ ko doon joxee bu njëkk xale yi quoi. gaynde moom day faj asma surtout crise d'asthme. mais da koy faj mooy mais dafa wex tuuti nga ci jël mooy. c'est acide. ok c'est acide. yooyu nag ay garab yi xaw a kii la. xaw a garab yi naqaree jël rek. naqaree waaw. mais nag ci feebar moom des fois tamit du faale yooyu de. parce que am na kenn ku ma déggoon muy nettali benn waaye dafa feebar boo xam dafay doon yuqeel. yuqeel quoi yuqeel. mais yuqeel mënut a arrêté. xam nga lan lañ ko digal. dañ kaa digal il faut nga dem ut waaye nag loolu sax xëy na am nañu ko daan lekk ay jamono. kaña lañ ko digal da ngay jàpp kaña nga rey ko nga supp ko. nga lekk ko ba mu jeex boo ko defee yuqeel bi dañ mu def ko yuqeel bi dañ ci saa si. waaw damay bañ a guddee vidéo yi wala ma. waaw xam naa beneen yoon waaw. mais gis nga ba ñu lekk si banaan rek. non gis nga yooyu noonu. yu ci bëri day faj. kaña tey ku koy lekk du am AVC. xoolal loolu. suñu ku koy lekk du am cancer. ah signal moom xam naa ko. am na picc. man mii ñam naa ko si waaw picc am na picc yoo xamante ni ku koy lekk du am. signal waaw dañ koy rëbb ci àll bi di ko lekk. ku koy lekk du am cancer mais kaña moom xam nga dafa xaw a. kaña am na ku ni ma. xam naa kaña Dakar yi taxul ñuy wax de peut-être kaña yi lekk ay gerte yooyu. mais kaña yëpp ci man dinaa dëkk yoo xam ne dañuy lekk lekk sax am Sénégal gi am na dëkk yoo xam ne dañuy lekk kaña de. waaw dëkk Afrique yi am na. non Sénégal ci biir Sénégal waaw loolu xaw ma ko dëkk yu nekk fii dañuy lekk kaña yu. waaw mais kaña kii sëñ Ousmane professeur kaña ay gerte la ñuy lekk ak yooyu peut-être c'est un problème ci amee gi nag si àll bi ay gerte ay dugub waaw boo nee kaña rek ñoom. mais kaña Dakar yi moom lekk ñu ay gerte ci foncier gi lañu nekk. mais xam nga Pape santé mooy yaatu. waaw c'est-à-dire que xam nga tey dañuy wax la médecine par les plantes. waaw ñun ci la ñuy waxtaan. mais la médecine par les oiseaux aussi dafa am. mu ne la médecine par les animaux. tey am na yoo xamante ni tey ci kii nga koy fajee. waaw ay mala. ci ay mala nga ko mën a fajee. c'est vrai c'est vrai foog yooyu ñu xam ko tamit. parce que ñun boobu la ñun si plante yi la ñuy wax. waaw kay ñu xam ne tamit rab yi rabu àll yi. dañuy faj wala bàyyi ma yi. dañuy faj dañuy faj plante yi ni ñuy fajee noonu la rab yi fajee suuf si noonu lay fajee. waaw am na suuf yoo xam ne day faj ay argile ak suuf yi. waaw mag ñi am na yenn feebar yoo daan dañuy bàyyi ba une heure ñu gas la ba nga kii ñu tàng ñu dugal la. waaw mën nga faj nit ki tamit saa nga jox ko garab saa nga jox ko dara loolu am na beneen. la nouvelle science de guérir. loolu tamit maa ngi ciy gëstu te doo ko jox benn garab. waaw te di nga ko faj. maanaam loolu c'est psychologique quoi. non c'est psychologique sax mais am na ay genre laal yoo xamante ne genre masse kii maanaam. tey ni ma la ko mën a expliquer. am na yeneen laal yoo xam ne da nga ciy tëdd rek. ñu jël benn ay xob wala ay garab. baxal comme ça médecine chinoise yooyu xeet googu la. waaw xaw ma ndróol tuuti quoi. waaw maanaam ni ma la bëgg expliquer daal doo naan garab gi. mais dañ koy baxal. ndox mi dañ la koy sóor. suur. d'accord te feebar yi. sinon ay puso laa gis dañuy jam nit ki. ay quelques endroits après bàyyi noonu. voilà moom mooy jam sax maanaam da ngay tëdd ci benn laal bi rek. acupuncture xaw ma. waaw acupuncture. mais bokkul mais bi da ngay jël benn laal rek nga tëdd. tey ñu jël xasu banaana bi ñuy waxtaanee wala li nga mag yooyu. baxal ko ci suuf. muy gilli di la dugg ñu jël ñu muur la morsa bi. waaw nga xam ne léegi caxaar bi du dem ci yow lay nekk. da lay dugg la. mais nag loolu di inconvénient bi mooy du inconvénient sax da nga koy def chaque jour.
thérapie la quoi thérapie la. waaw thérapie la. mais feebar cancer ak diabète yooyu yëpp dafay. am na système bu ñu koy fajee ci noonu. bu ñu koy fajee ci noonu c'est extraordinaire. da nga koy def te doo naan benn waaw garab. kon dina gëstu yi rek yàlla baax na. yàlla na si yàlla dafay yomb. non ñu ngi ci sax c'est que daanaka pare na sax mais xam nga yooyu tamit dafa neexut a fajee quoi nit ki chaque jour. waaw surtout maa ngay faj nit mu war a ñëw si meeku tëdd. waaw loolu yooyu yëpp garaaw voilà. li ci garaaw xaw ñu bëri sawartuñ ci yooyu de parce que kaaw songa bi moo tax. non voilà moo tax ay yoo xam ci jëm ci àllam nit ñëw ngay simi di def moom. am na ñoo xam ne léegi sawaratuñ ci quoi voilà. yooyu bokkul parce que tey bu fekkoon nañ ko organisé ba salle bi 5 personnes moo fa nekk wala 6 ku nekk ak sa lal ak say. mu nekk genre clinique. genre clinique pour loolu la waaw. mais inconvénient bi nga ci gis kese mooy. c'est la nouvelle science de guérir yàgg naa 3 ans ngi maa ngi ci gëstu. mais problème bi ci inconvénient bi mooy tey yow chaque jour nga bëgg a ñëw sama clinique di faj peut-être loolu rek. chaque jour nga dem bu fekkee da nga ubbi bâtiment boobu clinique boo xam c'est spécialisé ci loolu. waaw ñi fay faju si xam lii lañ fay faj ñu fay ñëw di jël seen rendez-vous chaque jour. mais dañu mën a fay. mais loolu boobu noonu mën naa ko développer dès aujourd'hui parce que man lal yi yëpp étudier nañ ko xam nañ ne dafa lal yi en bois la configuration yi garab yi xam nañ ko yëpp léegi li des mooy loolu. loolu rek laa ci doon def ay inconvénients te doo daan benn garab. doo naan benn garab muy cancer muy diabète muy asthme muy doo naan. loolu moom na solo. loolu professeur yàlla ko yàlla yombal. amiin amiin loolu Pape moo tax ma ne xam-xam yaa ngi fi de. mais ñun ñoo xeeb suñu bopp wala ñun c'est-à-dire dafa am yoo xamante ni il faut que. c'est dañoo concentré moom nag ci médecine. dañoo concentré ci xaalis médecine occidentale. waaw ak ci xaalis. voilà bu dee faj c'est-à-dire gëstu wu ñu man sama clinique damay faral di wax ni yenn saa sax ni damay wax sax lu ma bëgg sax mu ñëw parce que man dama focaliser wu ci gëstu bi de trop même samay frère dañu ko wax ne bàyyil gëstu bi mais. waaw te li nga jot a gëstu nga koy. pratiquer loolu la ñuy wax mais tamit xam-xam moom. loolu gëstukat moo mel noonu. waaw xam-xam dafa neex. dafa neex boo commencé di xam dootoo doyal. waaw parce que loo xas xam rek. leneen li ko féeti kaw ngay bëgg xam soo xasee xam loolu li ko féeti kaw. dafa am sama benn xarit xam nga lu ma wax. naan ma professeur yow li ma neex ci yow mooy feebar yi tëj jamono ji moom nga téye. te mënoo ci am xaalis. parce que da nga cee utul xaalis. waaw loolu la bu la nee bu loo ci bëggee xaalis xam nga ni ñu ci wute xaalis. effectivement voilà effectivement xam nga ni ñu ci man wute ko mais xaalis. gëstu bi moo ci neex. c'est-à-dire que il faut ñu xam ni. santé doomu aadama. dafa amul prix benn. amul prix. bi ci des tamit am na feebar yu ñëw yoo xamante ni gis nga des na tuuti Sénégal kenn dootu fi wér. OGM yi ñuy wax ak yu demee noonu OGM yi. dëgg la. nit ku loo ko par A ou par B dina am ay conséquences. waaw dina am ay du wér. conséquences. vraiment nag ñun bu ñu deful suñu recherche ci ko ñëw ci suñu plante yi. mais kenn dootu fi wér. dëgg la am na benn waay ba nga ko waroon bu yàggul ma ne ko boobu si affaire xam ko man si laay gën a yëngu muy affaire internet bi ma ne ko man su fekkoon dama arrière doon sama temps ma war a commencer at jàng à zéro damay jàng médecine jàng ophtalmologie. effectivement. mu ne ma la tax ma ne ko parce que écran yi. waaw xam naa ne ci kanam tuuti nit ñi problème bët lañ. man mii wala mooy ëpp mooy daal. léegi nag ma ne ko koo xam ne jàng affaire ophtalmologie ma ne ko c'est sûr moom doo chômer waaw maanaam métier de l'avenir. waaw. lu wér doo def waaw xam sama bët yi dafa faral client yi WhatsApp yi ñu may envoyé yooyu. da ngay dem ba day fulu. damay dem ba sama bët yi day gis kenn dama mujj ne dama ne sama secrétaire bi est-ce que dama mujj wut portable kii. voilà simple rek. waaw man portable simple laay wuyoo woon. waaw parce que yenn saa yi répondre benn message fekkaat. téléphone bi ordinateur ba télé ba. waaw nit ñi si ñett yi il faut nga ne li temps bi ñu ci def moo ëpp li ngay def ci leneen loolu nag voilà. xëy na banaana bi bu fekkee am na loo ci bëgg waaw comme noonu rek c'est-à-dire daal comme ni ñu ko waxee woon banaana bi fruit la bu intéressant boo xamante ni yooyu ñu la wax yëpp moom da koy saafara bu ko defee nag xam naa ni ñu yemal foofu vidéo bi lay gën a gudd rek incha allah waaw incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi aleykum wasalaam kon professeur ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi ak leeral yi nga xam ne indil nga ñu ko fi ci semaine bi yëpp kon bi mooy dernière vidéo pour boucler semaine bi kon gars yi ñu leen di jox rendez-vous ba semaine prochaine ci beneen feebar beneen plante ak beneen fruit wala beneen légume incha allah rabbi jërë ngeen jëf.